rahmatullah mbokk ñi leen siar wa loolu ngi ni sa safar sa soos loolu bi ci guddi la 26 mois 2018 fii ci Baba Garas ñu ne ñu ngi ñëw fii le 14/5/2012 loolu boobu lañ ñëw fii ngi xewee fi dat boobu ñu wax léegi nag dama sa bëggut dalu ma tàkk diir bi ñëwee fii nag muy diggante 2012 ba 2018 suñu borom def na fi tawfiq juróomi nit moo ko naan fa alquran alquran lay jàng lay du suñu biir bëgguñu leneen xëccewu leneen waaye ñu wax nag sa dañuy yëngu ci alquran ah comme ñu waxoon ne kooku suñu biir bopp la waaye na xamal ni daal ku ñëw fi ngay fekk wa mine naas ma yasri nafsrub ci xamaa rawatullahi foofu la fiite ah du ñu daw du ñu daay bu sabu yàlla ah ku daara niixul nag da nga bëgg a taal daara kooku suñu biir bopp la waaye ala kulli xal mu nag koo daal ñu wax ni wallahuma ustaan wallahuma ustaan bi nga xamee ni tàkk na ci wér yi fii tele bi boobu mu fekk na kër yëpp taal yëpp fay goonee yo dal minuit nangam minuit tegal na lu bëri ci laa jeeg jeeg rek ma damay guddee nelaw ma xool ci ëtt bi téer biir nii maa ngi bindee bu ma tëj ba balanteer bi naka laa ma seen kër gi di leer ma jóg gis ko muy jarax jarax yi tàkk ñuy sotti ci ndox fay ko waaye bu fekkee ne may nelaw moom day kër gi day jeex yàlla bu dana sa torom mooy loolu ngeen jàkkaar loolu bërëb bi noonu ma gis ko nu ko liggéey ba ñoŋ waaye nekk fa tabarak la yu bëri rek miñ ci biir naa ko yu bëri làmbo na ko yoo xam ni wala mastaxan ñun daal ñu fi incha allah incha allah daal di béy sëñ Bamba Cheikh Rafa di leen di ko liggéeyaar la leen ñor ñu. Ibrahima Bala mbokk yi ñu leen di siyaar.